tey dama lay wax ni nga koy waxee say sentiment rawatina yow mi nga xam ne danga bëri kersa mais nag danga koy jaarale ci message écrit li nag c'est pas pour les blow men non non waxuma ak blow men yi li ngay njëkk a def bu fekkee da nga laan waxtaan ak moom lu yàgg tey da nga laan ko dama bëgg a waxtaan ak yow lu yàgg a nekk ci sama biir xol bu ko defee automatiquement day xam li nga koy waaj a wax nii dafa yàgg a nekk ci yow su boobaa dina la laaj lu mu doon bu la ko laajee li nga koy wax bàyyi ma jox la ci exemple tey nag sama xol mooy wax je suis amoureux de toi depuis longtemps warul koo xam ci samay bët tey la yàlla dogal ma wax la ko fii nag da ngay tudd li nga xam ne mooy turam bu ko defee mu gën a bàyyee xel li ngay wax nga continuer ba tey nga ni ko I love you dama la bëgg mbëggeel gu dëggu te dama bëgg a dund ak yow relation boo xam ne dafay sérieux s'il vous plaît nangul ma mbëggeel gi bu ko defee ma dundal la mbëggeel goo xam ne mosoo koo dund lii nag c'est pas pour les boy disco waxuma ak boy disco yi nag léegi ginnaaw boo ko waxee loolu mu mel ne luy bañ bàyyil ma tegal la li nga koy waxaat non su fekkee bëgg ngeen ma àggale da ngeen ma naan wii ci commentaire yi su ma gisee ay wii yu bëri ma xam ne intéressé na leen ma ñëw wax leen lu garaaw a garaaw